asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. tey nag ñu indil leen téere bi nga xam ne mooy risalatum abi zayd alxayrawaani muy téere bu am solo boo xam ni képp koo xam ni bëgg nga xam dara ci sa diine wala ci say faratay cër war nga ko teewlu di ko topp saa su nekk. di ko def nag muy Serigne Alioune Ndiaye dëkk Touba. Serigne Alioune Ndiaye moo ko firi. kon nag li ñu lay diggal rek mooy nga daal di dem wecceeku ji risala te fas yéene koo topp ci fii seen télé Xassida Plus TV fi ngeen koy amee. yaa ngeen jëf. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil ay mooy sunu jotaayu fukk ak ñeent muy numéro 14 ci sunu téere ar risala bi Sayyid al-Xayrawaani yàlla saaboro ko gërëm muy téere boo xam ne day jàngale fi mu maaji allahu taala suñu fukk ak ñeenteelu jotaay borom téere bi nee na baabun fil azaani wal iqaamati baabun fil azaani wal iqaamati buntu bi da ci leeral noddu ak liqaam bu dee noddu mooy day xamle ne waxtu julli wi jot na loolu lay xam ne saa yoo déggee ak noddu rek jàpp na kon julli goo ko mën nga koo daal di julli fa saasa donte waa jàkka ji jullee guñ sax waaye mën ngaa daal di julli xaar. liqaam moom lu ñu xam la mooy day sës ci sunnaam dëgër. borom téere bi nee na baabun lii bunt la fil azaani ci noddu wal iqaamati ak liqaam wal azaanu noddu waajibun aji war la fil masaajidi ci jàkka yi wal jamaati ak mbooloo yi ak raatibati yee aji sax. noddu ci jàkka yi rawatina ci njënn yi ab ateem nee na mooy dafa war. waaye nag waruk sunna suñu feddali rek la dafa waruk sunna suñu feddali jépp jàkka ju mën a doon bu julli jotee noddu ngir xamal jullit ñi ni leen waxtu ju jot la. naka noonu mbooloo yi mooy bépp barab boo xam ne mbooloo mu ñu ngi fay daje te bu ñu noddee yaakaar nañu ne ñeneen danañ ñëw dolli ko ci ñoom bu baa ñooñu sunna su feddali ko la ci ñoom ñu daal di nodd. mbooloo mi nag mën naa bañ nekk sax raatiba mbooloo moo xam ne dafa sax waaye daal fépp fu mbooloo daje bu julli jot ñu jàpp ne bu ñu noddee ñeneen danañ ñëw dolli ko ci mbooloo mi ngir ñu mën a julli kooku su boobaa rek naan nañu ci ñooñu ñu daal di nodd. fa ama rajulu ndaal waay lu jërëg góor ndaal waay rek fi xaasati nafsihi ci mbirum boppam waaye daanaka mën ngaa wax ne fa ama rajulu ndaal góor rek ndax bu dee wàllu nodd moom góor rek la jigéen du nodd dafa xaraam. fa ama rajulun daal waaye fii xaasati nafsihi ci jagleeg boppam fa in azdana ndeem noddu na fa xasanun kon de lu rafet la waaye wala budda lahoo du jaas ci moom mooy mënta ñàkk ci moom minal iqaamati ci liqaam bu fekkee nag kenn koo xam ne moom rek la nga xam ne moom noddul ngir kenn di ñëw di ko wéttali wala dara nee na kooku bu noddee lu rafet la waaye liqaam nag moom mënta ñàkk maanaam kooku bu noddee baax na bu noddul baax na waaye liqaam moom moo mënta ñàkk liqaam moom doonte yow dong la mënta ñàkk doonte julli koy fay la sax liqaam mënta ñàkk nga bàyyi ci xel. waaye wax ji gën a wér mooy nii mu waxee nii rek ne fa xasanoon lu rafet la yonent bi alayhi salaatu wasalaam day moom li mu nettali mooy nit ki doonte moom dong la doonte sax jàpp ne la bu noddee kenn du ñëw ki nit ki daa génn jëm ci benn barab moo xam day bay wala day sàmmi wala daal génn na daal wéet moom dong teewul bu julli jotee na noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko nettali woon ca hadisu Abu Sa'id al-Khudri yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yow de damaa gis ne ku bëgg ay juri kër nga ak yu ko nuru waaye boo génnatee dem ci àll bi ne ci àll bee jur gi bu julli jotee na nga nodd de ndax booy noddu sa kàddu ki nga xam ne mooy noddu sa ngëneel la ci ñi nga xam ne ñooy noddukat yi na aji noddu ji saa yu noddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na dara du ko dégg neeg nit ak lu mën a doon dudul yowmal xiyaam daf ko koy seedeel nga noddu moom baat yu kawe moo ci nekk bokk na ca baat ba gën a rëy ci lislaam laa ilaha illallah ak muhammadun rasulullah. kon nee na kon bu fekkee ne kenn rek la koo xam ne dafa nekk day dem ci benn barab wala daal ak lu mën a wuti donte xam ne bu noddee kenn du ñëw kooka yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na noddu de ndax gën lu bari moo ci nekk. waaye liqaam nag moom mënta fa amal mar'atu daal jigéen fa in aqaamat bu liqaamee fa xasanun lu ñu sopp la daa fa lu rafet waaye lu ñu sopp la rek. fa illaa ndéem liqaamut falaa xaraja kon
et bàkkaar di ko ca ñeel maanaam amul problème waaw jigéen moom bu liqaamee waaye da koy yalu nag yow sopp ci moom ñaar liqaam te yalu ko di ko biral loolu bu ko defee baax na waaye jigéen moom liqaam du sunna ci moom liqaam sunna ci góor la wala yu azinu du noddu li salaatin ñeel génn julli qabla waqtiha njëkk waxtoom di jot la subaha ndare suba fala ba'sa ayut waaw an yu azina ba mu noddal lahaa ñeel ko an yu azina ba def noddal ko lahaa ñeel ko sudusil axiiri sudusu bu mujj bi waaw na lay la ci guddi gi maanaam nga noddu waxoon naa la li muy tegte la mooy wane ne waxtu yu jot kon kay kenn sëñ ta nodd te waxtu yu jotagu al jekk-jekk di nodd tisbaar midi nga daal di noddal tisbaar loolu da ngaa bëgg wax ne waxtu yu jot na te jotul kon dëggal dafa xaraam te ba nga suba moom maye nañ ci nodd bu njëkk li ñu tuddee nodd bu njëkk waaw wala maye nañ ko ci doonte Abu Hanifa ta nee na déedéet suba ak julli yëpp a yem bala ñu koo sañoon noddal faaw jar gi xam waaye la gën a wér rek ci bu dee ci yoonu Maalik ak yeneen waroom xam-xam yi suba misaal demee ba nga xam ne jar gi li tee mu xar benn waxtu moo ci des na koo noddal su ko defee nag bu fajar gi xare ñu nodd ki nga xam ne nag day wane ne waxtu yu jot ñu naan nodd gu njëkk ak nodd gu mujj lu gu njëkk gi fekk na julli jotagut waaye xam nga waxtu suba daan waxtu boo xam day fekk nit ñi tëddi nelaw nga bala ñoo yeewu bay tàmbalee sawar tuuti loolu tax ñu koy nodd gu njëkk yëgle rek ne waaj leen jullee ngi waaj a jot waaye du nodd goo xam ne day yëgle ne waxtu yu jot jugudul suba suñu ko noddal te jotagul sudusu al axir mooy la mooy guddi gi buñ ko xaajee juróom benn xaaj bu mujj ba ñaari waxtu yu mujj ci guddi gi rek azanu noddu nag nii lañ koy defee noddu am foo taxaw rek da nga koy maas te néeg mooy maas te suuf koo allahu akbar ngay wax ashhadu an boo ma de jàng ashhadu an la ilaha illa allah moo gën ne an tamit baax na waaye daal man maa ngi nodd rek nga dégg ni ma koy jàng rek allahu akbar mooy yàlla aji màgg la yàgg na màgg lépp mu màgganti gënta màgganteeg leen la daal ku màgg la ashhadu an laa ilaha illa allah gi day ñëwaale ashhadu danaa seede ne an laa ilaha amul na buur ko yeewoo jaamu nga di jëriñ ñàkk gaa jaamu nga di lor illa allahu bu dul yàlla ashhadu laa ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan lañ bind waaye anna muhammadan rasulullah ashhadu danaa seede anna muhammadan nako sayyidna muhammad rasulullah yonentu bi yàlla am ko ashhadu anna muhammadan rasulullah boo ko waxee ba noppi da nga koy baamuwaat moo tax ma ne summa turajji'u topp nga del mooy baamu rafaa ci lu gën a yëkkati ko min shawtika ci kàddu gi wala marratin ci njëlbeenu lu yoon wax maanaam baati seede yi yëkkatoo sa kàddu wax ko ci anam gu gën a yëkkati fa karriru te muy baamu moom mi noo du at-tashahhud taaya buñ ne at-tashahhud mooy baati seede yi rek yu attahiyaatu la at-tashahhud baati seede mooy ashhadu an la ilaha illa allah ak ashhadu anna muhammadan rasulullah noonu boo ne allahu akbar ca kaw ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah nga xaw a wàcc sa baat tuuti nag nga yalu ko lool am na ñoom dañ ko yalu lool déedéet wax ca kaw waaye boo koy waxaat nag da ngay gën a yëkkati sa baat mu gën a kawe ndax bee kawe woon waaye da kawe baamu at-tashahhud mooy baati seede kuulu ngay wax ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah yàlla hayya dëgmal si leen mooy ñëw leen ala salaati ci julli gi ya dëgmal si leen ala salaati ci julli gi ya ñëw leen ala falaax ci lii joxe ak texe di sabab bi tax a texe ñëw leen ala falaaxi ci sabab bi tax a texe waaw ko defee noonu ko koy waxee kunta ndeem nekk nga fii nidaa i sufi ci noddu suba nag zita kon dolli nga haahunaa fii nga dool ci ne as-salaatu yoolu julli xayru moo gën minan nawmi
ci ay nekk ci nelaw ñaari yoon as-salaatu xayrun min an-nawmi laa qul daalika doo wax loolu maanaam bul wax loolu fii xayri nidaa'i subhi ci lul noddu suba as-salaatu xayrun min an-nawmi ci suba rek lay bokk kaane allahu akbar laa ilaha illa allah muhammadan waahida wéen nag bu koy wax allahu akbar laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah anna rasulullah waarko laa ilaha illa allah ashhadu an la ilaha illa allah hayya ala salah hadi hayya ala salah hayya ala as-salaatu ñaari allahu akbar laa ilaha ne la sa baat danga koy maas ak nekk xam nga allahu akbaru lañ bind waaye booy allahu akbar ngay wax iqaamatu liqaam witturun ak tuul la maanaam iqaam xam nga allahu akbar bi ngay noddu loo wax danga koo waxaat waaye liqaam nag lépp benn yoon la allahu akbar moom dañ ngay wax ñaari yoon bi ngay tàmbali ak ñaari ma ngay jeexal tamit naka noonu da ngay tudd masque yi ba mu des fooy taxaw baat bu nekk masque ga nekk ci mujj ga da nga koy tudd ba booy taxaw nag boo li xaamee ba sa noyyi jeex ngay taxaw kooku da nga koy masque ak néeg moo tax bu neexee liqaam bi yëpp ñaari yoon nga ci taxaw daanaka bu la neexee wala ñetti yoon allahu akbar ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna rasulullah salaati hayya ala al-falaahi qad qaamatis salaatu allahu akbar laa ilaha illa allah da ngay tudd masque yi allahu akbar ashhadu an laa ilaha illa allah waaye taxaw moom masque ni ngay di ashhadu anna muhammadan rasulullah laahi la waaye comme da ngay masque ni firi woon nañ noonu daanaka da ciy duggaale li ci wuute mooy qad qaamati salaat am nañu koy qad qaamat jege naa taxaw as-salaat julli gi wala qad qaamat taxaw na ba noppi as-salaat julli gi ndax bi ñu li xam buñ noppee rek dañuy daal di julli moo tax loolu moom nodd ak li xam te noddukat yi ki nodd boo wëttandiku ñaar moo cay dañ ndeysaan bu màggal rek mu di ko def yàgg na ci jàkka ji rek xëy na ñu bàyyee ko am ci ga lu mat bënti nit ñi ba nga xam ne nag bu jël loolu du laal dam liggéey ar yoon la ndax shi'ar la maanaam man diine la nee na baabu sifatil amali lii mooy buntu melow jëf waati ca julli al mafruudati yëri yi ñu farataal maanaam dañuy jullee boo julli jàngal la ni ñuy jullee ñi ngay sëggee ngay siggee lépp ndax li ta nañuy jullee julli wiinu des na lu ko jàngal wama ak la nga xam ne yattasilu dana jokk bihaa ci julli minan nafli ci ay naafila was sunani ak ay sunna julli far bu jeexee ba noppi ndax daa fi solaatil mafruuba julli ndee ak julli sunna yi ba tey ñooy yem ak lan lañu julli naafila ak lan lañu tuddi julli sunna boo noo dee liqaam nag li ngay jëkk a def kon mooy armal mu ne wal mu armal fi salaati ji julli an taqula mooy nga wax ne allahu akbar waaw boo dugg ci julli gi baatub allahu akbar moo nag lu am solo la nga xam ko diw du doy gayru haadihi alkalimati lu dut bile baat waaw wonu allahu a'zam nga benn maana mi la de day firi yàlla moo gën a màgg waaye du baax la allahu ashraf boo jëfandikoo baat boo xam ne menn maanaa mi la du baax xaw baatu allahu akbar da nga dégg ñeen ñeen allahu akbar ba tey baaxu ak wala allahu aku waaw boo dellu ci muqaddamatul isiya yàq yi gaa yi di def ci nodd ak liqaam mel noonu doo sax waaye allahu akbar da ngay dégg ku koy wax yàq la allahu aku kenn wax ak la ñuy wax
nee na amal mooy nga wax allahu akbar bi du doy tege mu ne wa tarfa'u nga yëkkate yadayka sa ñaari yoxo hazlan ki bayka bam tolloog sa yaari wagg aw dalik wala lu ko yées tuuti waaw yëg kabar nag allahu akbar boo yëkkati wutoon sa loxo du tee mu baax de waaw yëkkati say loxo dong te waxu allahu akbar julli gi baaxul yëg ñu koo sopp noppi nag booy kàbbar rek da ngay yëkkati say ñaari loxo ba mu tolloog say nopp wala mu jege ko tuuti waaw wala say nopp wala lu ko jege rek baax na mu tolloog say mbagg topp da nga jàng waaw nga nag fa in ku neem nekk nga fi subuhi ci jullik suba fekk da ngaa ni jullik suba foofu nag am na ñu fay dugal ak ñaan waaw subhaanaka allahumma wa bihamdik tabaaraka ismuk wa ta'ala jub la ilaha ghayruk jullik suba qara'ta nga jàng jahran ci biral bi ummil quran ci fatiha waaye laa tastaftih bul ubbikoo bi bismillahi rahmaani rahim wa billahi rahmaani rahim fi ummil quran ci ndaye alquran muy fatiha wala fi surati du jaagane ci saaru allati ba nga xam ne baadaha nekk na ci ginnaaw fatiha maanaam bu maa rek dañoo sip booy julli moo xam fa wala saar da ciy jàng bismillah walhamdulillah da ngay tàmbali rek alhamdulillahi rabbil alamin di jàng weneen saari neel rek qul huwa allahu ahad waaye bul ne bismillahi rahmaani rahim ngirum mag yeneen ngir yi am na yeneen wax nafis wa hawqalatan wa basmala fil fardi la fi mithla al-aqla mapi nga jàng fatiha jàng aw saar bul ci boole bismillahi rahmaani rahim boo gisee ku koy fit jàppal ne kon ngiram la rek bu ci nekk doo ko wax boo waxee la boolliin foqul na nga amiin waaw kunta nem nekk nga wax daka di yow dong aw xalfa imaamin wala nga nekk ci ginnaaw ilimaan wa tux fii waaye danga koy yaloon danga koy nëbb mooy ko wax ca kaw ay julli boo ne wala boolliin na nga waxaale amiin bu fekkee dangaa nekk ci ginnaaw imaam bu imaam ne wala boolliin yow maamu dinaa na nga wax amiin waaye bu ko wax ca kaw ni jàkka yi def di ko an amiin ba muy riir loolu am na gis waaw boo gis dëgg la wér ñoom waaye bu dee ci ngiru Malik amiin dañ koy yàllu ma ñëw ci suñu jàkka yi ngir imaam Malik bu tee amiin ji leela dañ koy wax wala yaquluha du ko wax moom amiin al imaam yi limaan ja fii maa ca la nga xam ne jahara fiihi daf caa biral wa yaqul waaye dana ko wax fii maa ca la nga xam ne asarra dafa yalu fiihi ci moom waaw ilimaan bu fekkee day jàng ca kaw bu ne wala booliin bu wax amiin bu fekkee tënkut ci ngir waaye day yalu nag nga xam ne li muy wax moom dong moo koy dégg kon dana wax amiin nekk na ci ak waxam iyaaha moom daal moom amiin fil jahri ca biral ga ixtilaafun ak wuute maanaam imaam buy jàng ca kaw bu ne wala booliin na bàyyi maamum ya ne amiin waaw nee na bu ne wala booliin malaaka yi dañ naan amiin ku ci malaaka yi di ko wax nga waxandoo ko ak ñoom waaw ko nag tawfiq na digg na ci lu kon buy yelu nag na wax amiin ndax moom doo moo dégg li muy wax topp nga jàng suuratan aw min tiwaalil mufassali ca mufassal wàllu mufassal nee ñu mooy xujuraat ba abasa di tàmbale sóoratul xujuraat ba sóoratul abasa maanaam saaruut noonu wala boo dee ay aaya ngay jàng bu la neexee nga jàng xaayu sumun ci misaal wala sumun gën a ab wala di gën a gudd min zaalika ci loolee fa xasanun kon ba tey lu rafet bi qadri taglisi ca kem miir ga mooy waxtu wa nga jóg rek waaw wa tajharu ta ngay biral bi qiraatiha ci am ngam waaw julli suba dañuy bëgg nga jàng xaw a gudd daal ginnaaw boo jàngee faatiha bëgguñ ngay jàng tawmuñu ngay jàng bu gàtt lool boo ko jàngee baax na de rawatina yow mi mu ko lu bari bu nee nga julli suba jàng faatiha qul huwallahu baax na de waaye nag am boo ko manee nga jàng lu xaw a gudd ay aay wala nga jàng saaru xaw a gudd tàmbale suuratul xujuraat ba ci sax nag am na ginnaaw ñu ngi yeneen ci sa samseeg
lam yëpp ay saar yu xaw a kii la waaw xanaa loolu lañu tudd dalil mufassal waaw mooy saar yi nga xam ne gudd tuuti nga jàng moom la ñu taamu waaye nekku ne nag lañu kii nee na boo jàngee lu ne gudd loolu saar woo xam ne moo gën a gudd loolu wala aaya yu gën a gudd nit nga jàng rooboo waaw nee na baax na waaye rek nga bàyyi xel yoon waaw saram nee na ku ci jiite del bàyyi xel ñu nekk sa ginnaaw ndax am na koo xam ne dafa màgge kon ni taxawaay bu yàggee moom ëpp na doxul ci moom de am na ay daa feebar ba tey moom taxawaay bu yàggee ba boo xam dafa yor ay soxla waaw moom bu xawee tënku rek mu dem war a ne soxla yi baax na waaw nga tiir ba mu doon xaar weesu wala yu mel noonu loolu texe ji ak saar wi danga koy biral danga koy wax ca kaw ndax yaa ngi ci jullit suba fa isaa matee a suuratu saar wa nag kabbarta bar nga kon fin xeefotika ci sa rot mu ci sa sippiku maanaam ci sa sëgg li rukkoo ay ji rukkoow fatu makkinu tey dëgëral yaddeega sa yaari loxo min rukk ba tey ga ci sa kaw ñaari biti wóobu watu sa yemale waxaraka sa digg ginnaaw gi mustawiyan muy aju tolloo wala taraf doo yëkkati ra'saka sa bopp wala tutati'uhu te doo ko sëggal watu jaafi soreele bi bopp ay ka sa ñaari përëg mooy sa bar sa loxo bi an janbayek sa ñaari wet wa taqidu da ngay fas alxuduwa toroxlu bi daalika ca loolee bi rukuu'ika ci rukon wa sujuudika ak ci sujud wala ta doxot ñaanit fii rukuu'ika ci biir rukon bi waaw nga faatiha jàng nga saar bam nee na su booba jeexee nga daal di waaye nee na booy sëgg di rukoo rek ci ngay wax allahu akbar nga bàyyi ci xel maanaam kàbbar yi ngay bari ci julli gi bul àgg doog a kàbbar wala dému goo daaj maanaam kàbbar bi ak jëf ji ñooy ànd booy waat rukoo yi rek neel allahu akbar rotaale waaye bul dem ba rukoo naan allahu akbar wala dému goo di kàbbar ba mu des nag boo ñaari ràkk ba taaya ba ma ko moom booy jug da ngay bàyyi ba jug ba taxaw na doo ko kàbbar bu dul loolu kàbbar bi ak jëf ji dañoo war a ànd moo tax ma ne kàbbar fin xepooti maanaam li rukkoo yi boo rot di rukkoo ji rek ngay kàbbar boo rukkoo yi rek rukkoo nga waaye nag dañoo sopp nga jël say loxo nga tées óomi sa ñaari bëti óom téeku ci téeku dëgër te bul sëgg ba mu ëpp bul siggi ba mu ëpp maanaam sa digg gi nga balancé ko ne sa kem kàttan dañoo wax ne nga xam ne boo sëggoon rukkoo buñ sotti woon ndox sa digg ginnaaw du tuur ci kanam ci ginnaaw waaw loolu nag sa kem mën naa am doog na noonu defal sa kem kàttan rek sa bopp sëgg jett ko bul ko siggi tamit téen moom na digg sa ñaar yow góor boo rukkooxee say loxo mooy sa loxo yi bu ko sës sa wet yi maanaam bul ko taf ci sa wet yi sa faar yi loolu bu ko def danga ko koy soreele ko pont boobu ngay def rukkoo ak sujjóot yooyu nga def ci julli gi bu ko def noonu ci ay nang ci fas nang ci yéene mu nekk toroxlu suñu borom subhaanahu wa taala rukkoo nag deesu ci ñaan waaw rukkoo moom deesu ci ñaan sujjóot ca la ñuy ñaan moo tax mu ne wa tad'u fi ruku'ika waxul da ngay wax incha ndeem soob na la rek subhaana rabbi tudd naa selluk saa borom al azim kay aji màgg wa bihamdihi ak màggaayam wala tedd ngaam subhaana rabbil hamdi amma rukuu fa azimu fihi rabb wa amma sujuudu farhidu fihi min ad-du'a ku ci rukoo bala sa borom rek màggal leen seen borom subhaanahu wa taala ku sujjóot nag mën ci ñaan wala bu ngeen sujjóotee ci ñaan waaw muy nekk ci loolu muy rukoo bi tawqiitu qawlin maanaam tal wax lu ñu wax joo xam ne dañ nga war a wax wala xad du caagin ab limite fi lubsi ci sax maanaam néewuñ booru faw muy wax lii maanaam lii mu la wax ne muy subhaana rabbil azim man ko wax waaye boo waxoon leneen lu wax day tegtal sàbbaa suñu borom mu wér mooy tawqiitu mooy saxal jenn wax takk jenn wax ne lii rek nga war a wax loolu amu ci sax ga ngay sax la fa booru point war nga wax sax une minute wala nangam déedéet loolu amul moom daal boo rukkoo sàbbaal sa borom subhaanahu wa taala na nga rukkoo ba na teg waaw mooy al itminaan na nga rukkoo ba dal gën gaa néew daal mooy ba dal loolu baax na waaw
même sàmm wax ñetti yoon it loolu du ci am ñetti baax na ëpp ñetti yoon baax na boo ko waxoon benn yoon it du tee waaye sig bi moo ca tege incha allah loolu mooy nekk suñu bind bale di ñëw na yàlla defal allahumma salli ala asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp tey nag ñu indil leen téere bi nga xam ne mooy risalatum abi zayd alxayrawaani muy téere bu am solo boo xam ni képp koo xam ni bëgg nga xam dara ci sa diine wala ci say faratay cër war nga ko teewlu di ko topp saa su nekk di ko def nag muy Serigne Alioune Ndiaye dëkk Touba Serigne Alioune Ndiaye moo ko firi kon nag li ñu lay digal rek mooy nga daal di dem wecceeku ji risala te fas yéene koo topp ci fii seen télé Xassida Plus TV fi ngeen koy amee jaa ngeen jëf